yéen tam bu leen nangu jaay seen bopp yàlla démb ba ñuy jaay xale bu jigéen bi daf xale bu jigéen bi da daan mer ba mu doon wax wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan libtigaa mardatillah démb dañ doon jaay xale bu jigéen bi muy mer yàlla di àddu di wax bu leen def looloo xam ne bëgguñu ko ndax ñoom bëgg nañoo sangewu mais tey jaay sa bopp ngir portable jaay sa bopp ngir cheveux jaay sa bopp ngir jasneer jaay sa bopp ngir benn bague benn chaîne dara jaru ko fi kon yem leen fi leen islam yem loo loolu mooy dëgg ngeen am écart ak góor ñi tànk góor takku la amal écart ak moom góor ñi dañoo mën naxaate da ngeen baal ma dañ lay gëmloo loo xam ne nekkul liñ la wax nañ ko sa téeméeri moroom régler sa bopp xam yaay kan bañ maye la nga sëy mais kii xamal ni jumtukaay la yow yaa koy utiliser mais moom warulaa utiliser salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al